asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént njéeréer tubaab di ko wax criquet pèlerin moom nag bokkul sax ci gént yi nga xam ne ñu bare bare dañ koy gént waaye léeg-léeg nag mu am ay benn ñoo xam ne dina leen dikkal wala ñu laa may ci gént gi wala ay tegtal ci gént njéeréer ñuy waxtaane tuuti ci moom ci boppam ay mbiram. xam nga ne bokk na ci ay gunóor yi nga xam ne yàlla defal na leen ay laaf ñuy naaw moom njéeréer. moom nag ay espèce am bari na lool ndax ëpp na 20 000 espèces yoo xam ne bu ci ne daanaka mën nga ne bokkul ak sa morom. moom nag soccet wala di ko wax soccet am ñu koy wax njéeréer am na ay tànki ginnaaw yu am doole yoo xam ne moo koy dimbali ba mën a tëb ak tëb bu sore moom nag bokk na ci li muy jëfandikoo mbooleem gàncax moom njéeréer. coow loolu ngay dégg mu koy def nag defewu ko ci gémmiñam maanaam noonu nga koy dégg muy mbiiw noonu ci tànk yi la koy defee tànk ginnaaw yi ak ci laaf yi noonu la koy defee. njéeréer nag bokk na ci noon yi nga xam ne ñu mën a yàq ak gàncax la muy moom njéeréer criquet pèlerin am ñu koy wax soccet ni mu koy defee lu mel ni jinax wala kaña wala ay jaan ak yooyu yëpp nga xam ne ñoom it ay yàqkat lañ. njéeréer ca la bokk. njéeréer nag bokk na ci ñi koy jëfandikoo di ko lekk lu mel ni boo demee Asie wala ci dëkk arab yi wala fii sax ci Afrique am na ci dëkk yoo xam ne njéeréer dañ koy jëfandikoo bu baax a baax te moom kat lu dagan la bu dee ci diine. ak yàqam nag yàq gu jéggi dayoo la mën a yàq moom njéeréer ndax ndiiraanum njéeréer mbooloom njéeréer moo xam ne mat na 50 millions wala du ko tudde ndiiraan mën nañoo lekk ci bis bi 100 tonnes moom njéeréer nga xam ne loolu boo koy xayma mooy dundub juróom-ñeent ñay ci bis bi wala dundub 20 gëléem ci bis bi wala sax nga ne 35 000 personnes ci bis bi kon nga gis njéeréer ak yàqam fu mën a yegg. moom nag lépp lay lekk ay xob ak lépp lay lekk ci gàncax pepp ak luñ suul ci suuf ak am xasak moom njéeréer lépp lay lekk du bàyyi dara. moo tax ni mën a yàqe moom kenn mënu koo natt. foofa sax war nga cee jàngat ne bam des xobi niima wex ju mu wex moo tax njéeréer du ko laal. moo tax foofu mag ñi dañ fa daan jàngale ne dina xamal ne maanaam wut gàllaaj ba sa yaram wex xat ñaari lu ñëw dala fay teggi ndax njéeréer lu mën a yàq bu ñëwee niima moom fa la koy bàyyi. kon njéeréer ñu ko gën a xamee nag ci jaziratul arab maanaam arab yi golf bi bu njëkkaan man nga seen dund njéeréer amoon na ca solo lool. xanaa léegi bi nga xam ne pétrole bi génn na ak yeneen ressources yi nga xam ne am nañ ko lañ ko bàyyi waaye bu njëkkaan loolu daanaka njéeréer bokkoon na ci liñ daa ëpp di ko dunde ndax ñoom buñ ko jàppaan dañ koy buddi bopp bi ak geen bi weer ko ci naaj wi ba mu wow kongu bu ko defee ñu jël ko denc ko di ko jëfandikoo ci seenub dund. daan ko jëfandikoo lu bari ci seenub dund ndax jamono yooyu désert bi mel na ni dund jëfe woon na fa lool. moom njéeréer nag bokk na ci juróom-ñeent laaya yi nga xam ne borom subhaanahu wa taala doon na ko duma niti firawna ya ba yàlla yónni woon Musaa ci ñoom ñu lànk bañ lam leen digaloon
ndax li aay boobu di wax ne ndax boo jàngi alquran day wax ne fa arsalna alayhim tuufaana wal jarraada wal qummala wad dafadia wad damma ayatin mufassalatin fastakbaru wa kaanu qawman mujrimin kon njéeréer bokk na ca yàlla mbugaloon firawna ndax wax nañ ne sax maanaam njéeréer ya yàlla wàcce woon ca firawna dañoo dajoon kapp dëkk bi nga xam ne daanaka daawoo gis suuf si dañ daan lekk gàncax gi ba pont ya nga xam ne moom lañ daan daaje seen kër yi sax njéeréer dañ ko daan lekk seen kër yi di mab kon loolu njéeréer xew na ci njéeréer nag ak yàqam léeg-léeg Sénégal lu mel ni booy xool 2004 lu ñuy tudde évasion di cliquer pèlerin yi mel na ni ci lañ mujj jaar goo xam ne ak yàq gu baree bari la nga xam ne ñu ngi jóge woon ca région nord lu mel ni Saint-Louis jaar Matam ak Louga laata ñuy dugg ci biir réew mi nga xam ne jamono jooju 2004 yàq nañ ci lu baree bari ci gàncax gi ak ci mbay mi ak lu baree bari kon njéeréer ak yàqam foofu la maanaam kenn mënu ko natt daal ci gàttal moo tax saa yu nekk réew yi dañ koy bàyyi xel di ko topp ndax moom lim mën a yàq ci bis bi rek dundu ay at la booy xool njéeréer nag maanaam ndax jëfandikoo ko lu am vitamine la waaw ndax njéeréer moom ci boppam di ko jëfandikoo bari na ay vitamine lu mel ne vitamine B ak vitamine B9 ak yeneen yoo xam ne moom njéeréer am na ko comme ni ko xeeti gunóor yi amee nga xam ne boo demee ci lenn ci dëkk yi dañ koy lekk xeeti melanti yu rëy yi ak xeeti sax yi ak yu mel noonu ak xeetu gunóor yi ndax yu mel noonu bokk na ci li ñuy jëfandikoo am na ay recherche yu mujj sax di wane ne njéeréer bokk na ci di dimbali nit ki ba du mën a am cancer wala boog bu ko amee mu mën ko ralentir am na ci yenn recherche yoo xam ne njéeréer génne na ko kon mbokk yi buñ ñëwaatee ak yow incha allah dinañ la may nag ay tegtal ci gént ko moom njéeréer mu ñëw sa kër wala mu lekk sa gàncax wala nga gént di ko dajale wala boog nga gént ko ci sa kaw lal wala nga gént ko ñu lay dàq mboolem njéeréer yooyu yëpp wala nga gént di ko rey yooyu yëpp danañ ci dikk ak yow incha allah waaye nag loolu beneen jotaay lay doon bu ñu ko yàlla mayee bu suba ak jàmm kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.